ban ndaw si daa jógee Ndakaaru sëyi Bawol waaye sëyam ba ca Bawol ak gorom ba saf na sap gorom bu góor bu jigéen ba maanaam yaayu jëkkëram waaw nee na jour bi ko jëkkër ji mayee baat jëkkër jabar ji daal jëkkëro bi def na sëy ba egg na foofu waaw egg na foofu ba ko biñ ko mayee baat ba mu ñibbisi nee na bi mu jógee Bawol ñibbisi Ndakaaru bi ko yaay ji jàkkaarloog moom dafa xëm yaayam bi ko jur waaw dafa xëm waaw lu tax nee na mu joxe woon doomam ak ni doomam ñëwaate daf mel ni ñaari nit la gis dafa yàqoo ci sëy ba waaw xam nga am na ci góor ñoo xam ne mënuñu jigéen dañuy caxatee jigéen maanaam ñu jox la dañ laa jox xale bu am 17 ans dégg caxatee ku ko gis bëgg ko ñu jox la ko xale ba sëy fa ñaari at soo ko gisee day mel dañ koo changé am ay góor ñoo xam ni xamuñu valeur jigéen wala peut-être day am tamit ci ay famille yoo xam ni suñ la gisee xam nga réew mi jigéen gu rafet gaaf la fi jigéen soo rafetee torop da ngay bari noonu. non loolu du gaaf nattu la. waaw nattu la. ci Sénégal sax ci lépp sax ci lépp la soo doxee rek. loo avancé rek. waaw soo doxee rek gaaf la ngay dox rek gaaf la. nga am xaalis gaaf la nga am jom di liggéey nit ñi bëgg la gaaf la. nattu la. nattu la quoi nattu la gars yi duñ bëgg quoi. waaw léegi waa rappeur bi naan xoma ku nga nuyu la nga mer ku la ni nga mer an sa papa nga mer an sa yaay nga mer lii nag kii famille boobu dafa tombé woon ci famille boo xam ne daal métti woon na trop sëy ba métti na tar na trop ba tas na. am na fay doom. am na fa benn doom. léegi nag problème bi mooy famille ndaw si dañ ni ko doo delluwaat soo delluwaatee ci sëy bi ñu bala àdduna ak alaxira te waa ji daa nopp xale bi. xale bi ku ko fase di nga ko jëliwaat. xale bi nag mooy ki nga ma doon wax. xale bu jigéen bii. ku ko fase di nga ko jëliwaat. baan waa ji dafa nopp xale bi. dafa nopp xale bi xale bi nopp waa ji. lii ñoom ñaar dañoo nobante. ok mais yaay waa ji nobul xale bi. suñu yaay yi suñu la nobul da ngay am problème ah. jox ñu déglu ndaw si. xale laa 23 ans laa dama doon sëy ak sama jëkkër xam nga ma dëkk Dakar juddoo Dakar màggee Dakar jàngee sama jëkkër nag avant mu may takk ñu xamante xam nga mu ji ma teraanga bu ne ba mu ne ma léegi dama lay takk bu ma la taxee nga dem toogi ci sama yaay quelque temps ko d'accord ma ne ko man xam nga man xaw ma foofu ak yooyu te culture yi ak yar bi du benn parce que xam nga fi moom boo nekkee gone Dakar da ngay xaw a am tuuti choco te fekk ne du noonu sax du affaire da nga leen di jaay affaire ni quoi que ce soit mais day nekk loo xamante ne ni yow noonu nga mel naturellement ba ma demee sëy sama kër goro boobu ba ma ñëwee ci guddi si sama jëkkër dañ doon waxante naan kon kii indo la takk tellement que ni ma meloon ba may sëyi Bawol dama faa sëyi rek jugaale ëmb am doom ma fay sëy mu doon lu metti sama goro saay bu jugee def ay defam wala wax ay waxam sama jëkkër nag bëgg ma torop léegi nag ñoom ba ñu demee ba xam loolu waaw parce que boo déggee ñu naan waaw jabar ji dafa bëgg jabar ji ba gëmeewu ko lu neex jabar ji neex na ko jour ba ma sama goro waxee loolu ba ma dégg ko ci laa xam ne man sama jàmm jeex ñoom sama goro da daan dugg ba sama biir ne sama kaw coiffeuse da daan fekk sama xaalis dafay ñëw jël lu mu soxla man fi ma tëdd duma sax tourné pour xool lan la jël ak lan la jëlul am yéene sëy bu ma daan togg añ ñoom ñëpp boo waxee ñu naan dafa mën yàq bu ma demee ndugg ba ñëw bu ma taalee bu ma tegee sama añ nga naan li lan la ndax añ bu riche ñu naan man damaa mën yàq damaa mën dépensé te fekk ne dépensé boobu may dépensé yëpp dépensé wu ma ko si man kese lekku ma ko ñoom laa ko doon toggal pour bëgg lu leen neex rek di leen ko toggal di leen ko yekkal xam nga sama goro def ma yow xamante ne nii ci biir kër gi yu sew yoo xamante ne fi mu toll noonu nag toogul taxawul ba sama sëy tas daf ma liggéey xabtal sama jëkkër ci man ba sama sëy ak moom tas xam ne ni fi mu toll nii comme que sama jëkkër daf maa jox bopp daf maa bëgg te dafay gis sama jëkkër ni mu may toppatoowee ni ma amee sama yërmande daf ma tegoon bët ba nga xamante ne nii bu ma taalaan sama climu néeg da daan woo doom ji naan ko sa jabar climam du fay mu ne yaay ji il faut muy taal climam parce que dafa nekk en état de xamul tàngaay bi fii ma am ak sama jëkkër quelques problèmes sama jëkkër mer saaga ba mu meree saaga nag man tamit ma mer parce que dama ko ne sëy moom ak saaga àndul man duma nangu nga may saaga affaire yooyu ma jël sama ay bagage ñibbisi te ñibbisi boobu li ko waral mooy dama waroon régler fii sama ay papier man ak sama jëkkër pour ma daan seet sama yaay fii sax ñibbisi suñu kër pour seet si ko fii sax ma ne dañ ko daan def réunion de famille est-ce que war naa ñëw wala est-ce que waruma ñëw man tam ma ne man sama sëy bii man ak sama jëkkër la xëy na peut-être ñoom ci la ñu bokk man ko wante am na loo xamante ne ni man ak sama jëkkër ñoo ko moom il faut ñu koy gérer suñu bopp
ma ñibbisi fii ba ma accouché 3 semaines la ci teg sama goro def plan A wam ne waaw sama jëkkër dafa amoon benn xale bu jigéen boo xamante ne dafa amoon ak moom doom bañ ko newee na ko takk mu ne du ko takk parce que bëggunu ko ma ne la weer la ci teg mu yaay ji ne ko danga koy takk par force sinon boo ko takkul duma la ko baal xam nga doom ji mënu ko parce que fi mu toll nii liggéeyam sax presque yàqu na xale bu jigéen bi warugal bi ñu jox xale bu jigéen boobu sax yaay ji moo ko génnee ba mu defee yi muy def ba pare mu gis ne bougé wu ma centimètre parce que plan A la woon parce que danaan waaw dafa fiir xale la du nangu wujje man gën a toog nag mu dugg nag ci sëriñ ci xabtal sama jëkkër ci man xabtal ko ba nga xamante ne fi mu toll nii di toog du gis man la kooku joie de vivre bi mu amoon sax ndooy baan dafa wàññeeku te dafa nekk nit koo xam ne bëgg dund bu neex léegi nag bañ demee ba loolu yëpp xuloo yeeg histoire yi bëri chaque jour indil bàyyil diw mu bëri mu jékki-jékki saa rek benn jour fekk maa ngi nekk ak moom rek ma woo sama yaay naan ko dama koy may baatam woo sama yaay ne ko may na ma sama baat nga ba ma demee foofu jour ba ma ñëwee fii rek sama yaay ba ma gisee dafa xëm parce que ni ma meloon ak ni bi ma ñibbisee ni ma mel changement dama changé radicalement nit beneen nit ñoom ñëpp ñu jaaxle ak dund bi ñuy dund man laa xamul mais loolu yëpp ma boole li ma neex ak li ma naqari toog jàpp sama ñaam bu defaruwaat nag ba mel lu raw ni ma meloon léegi nag mu ngi nii sama sëy ak moom tas na wante tey jii doom ji fu ne mu ngi fay dugg pour mën ma récupérer sama ay mbokk dañoo ne carrément bu ma àndaatee ak moom dañ may bàyyi am nag alaaxira ndax yaayam duma mës samay jàmm may laaj nag est-ce que bu nekkee loolu lu logique la parce que tey jii man jigéen laa xale laa bëgguma ci génn ci sëy jigéen bu divorcé bu ne dafay vulnérable léegi boo nekkee jigéen bu divorcé bu tawee nga ànd ak kii bu subaa nga ànd ak kii da ngay vulnérable léegi tey mu ngi nii dama am dilem sama jëkkër daf maa bëgg te man damaa bëgg sama jëkkër bëgg a delluwaat ak moom mais tey sama ay parents dañoo ne carrément ba ma delluwaatee ak ñoom ñu bàyyi ma àdduna ak àllaaxira te man tamit mënumaa dem bàyyi sama ay mbokk parce que man saay bu méttee ñoom laay gis ëmb parce que sama goro xam naa ni li ñuy wax rek neen du noonu du tekki ngembam da koy yolamal rek jëkkër utal na ma fii foo xam ne dañu fa war a nekk problème bi mooy man tamit sama ay mbokk dañoo bañ. c'est compliqué. compliqué na. waaw compliqué na trop Dakar la jóge sëyi Bawol jëkkëram fii lay liggéey waaye lam fa daj ak yaayu jëkkër ji metti na nee na ma day togg tu waree togg day togg ba mu baax ndax nee na moom dafa xam lu baax. mais su yàkkee añ bi dañ naan ko yow da ngay yàq waaw yee tax seen jëkkër yi duñ denc dara suñ la joxee kii da ngay yàq li ngay dépensé ci añ mën na ma war na mat añ ak reer te moom li mu xam seen kër moom la bëgg a def ci kër gi. bon léegi. waaw. aw ma xam-xam wax ci lu bari. waaw mais. benn version nga dégg. waaw. te li wolof di wax bu nit doon may boppam kenn du jeexal. waaw est-ce que comprendre nga. waaw moo tax munoo ci xaati goñ maanaam taxaw ne lii mu wax nii. c'est-à-dire nga juger situation bi. mais ci sama xam-xam bu gàtt bu dee nii mu ko waxee nii noonu la demee. am na ci ñaar yoo xam ne mën naa sukkandiku pour digal ko. nee na. ay parents bëgguñu mu dellu ci sëy ba. bu mu demaat. bu dul dara sax pour jox leen cër. bi parents yi war a am. nee na aussi ci ay waxam moom bëgg na jëkkëram. jëkkër ji bëgg na ko. nañu bàyyi le temps mu faire c'est-à-dire nañu mayante temps. bañ a ñaaw ci xare bi jëkkër ji bañ a def wala mu wax lu muy réccu moom femme bi mu bañ a def wala mu wax lu muy réccu. bu ñu nee tekk rek tekk dina leen wan aw yoon. mais fi mu ne bu waa ji xëccoo. famem gisee ko neneen. bu booy bi xëccoo famem gisee ko neneen te comme ñoom ñaar bëggante nañu yàlla moom lu mu jeexal. kenn mënu ci dara mais lu mu jeexalul. mënoo fexe ba mu jeex. Njaay. xale bu jigéen bi ma gis du marchandise muy taxaw de. maanaam. baan ki ngay waxal ba tey mu ngi ci buum. divorcé na. ah ok divorcé na mais gis nga soo waa ji gaawul lijjanti yaayam. lijjanti seen waa kër. xool nu muy gérer ndaw si keneen dina jël xale bi de. baan yow ni femme. mais mu xam ne daa nekkoon wërsëgam rek. xale bi laalooy mbéb la de. baan dafa ra tax ban léegi yow baan. léegi yow baan da nga may déglu ma laaj la xale bi ni mu waxee ak yow. waaw loo jàngat yow da nga jàngat. li may dafa bëgg ko arrangé sa yëm dafa bëgg ko may jàmm wala moom dafa doyal. non doyulul ñoom moo jëkkër ji yëpp doyuluñu mais problème bi mooy
jëkkër ji moo gérewul seen waa kër. gi nga soo takkee jabar yóbbu ko seen kër yow yaay wéeruwaayam soo dëgërul lool sa jabar day sonn il faut nga xamal sa yaay ka ni kii sama jabar la soo ma bëggee jàppale ko sama sœur kii sama jabar la soo ma bëggee jàppale ko su ba amul ay war a dem kër yaayam sa yaay war a toog say frère war a toog say sœur war a toog ayoo nga toog ñuy réunion ndax sa jabar dafa war a dem kër yaayam yooyu mooy yan. dama lay delloowaat ca Njaay de benn lay pàkk la donc il faut que ñu xaar. waaw ba dégg non xam naa ni jëkkër ji du beneen version bi moom duñ ko mais. xam nga ban jigéen la yàlla natt. jigéen boo xam ne dafay sëy ak góor boo xamante ne ji fils à maman la. bu la yàlla mayee jëkkër boo xamante ne ji léppam. yaay jey dogal. très bien booba nattu la. góor aussi bu la yàlla mayee jabar boo xamante ne ji respecté wul yaayam bay respecté yow sa yaay loolu tamit nattu la. li baan wax dëgg la léeg-léeg góor ñi il faut que ñu mat li ñu doon. taxaw jël seeni responsabilité assumer yenn yi. pas nga ñàkk kersa say parents. parce que loolu moom xel nangu ko. li mami di wax boo jëlee sa yaay teg ca buntu ba ku ñëw sànni la ko ca poubelle ba. waaw donc. sa jabar su ñëwee ngay respecté sa yaay. mais aussi nga jël say responsabilité gis nga mais boo fragile rek. gis nga sa jabar doon jàmm ci kër gi. ndaw si li mu wax nii. xale yi jigéen yu bare lii la ñuy dund ci biir kër yi ñii dañ koy muñ ñii mënuñu koo muñ ñii tas xale bu jigéen bi nee na soo tasee ci réew Sénégal soo fi sëyee ba tas da ngay vulnérable. ku la romb ñoom Matar ak ñoom booy Sonko ñoom booy. Aliou Ba ñoom Lom du ma ne booy Sonko ñu yaakaar ni waa jee la yokkal dañu am technicien bu tudd Sonko fii dégg nga. Malang Sonko voilà Malang Sonko. dañ lay romb di xam nga di wax ak yow ku jóg wax ak yow donc ku yóbbu téye si sëy mais soo takkee jabar yóbbu ko sa kër yi mbokk nag soo respecté sa jabar fa nga teg sa jabar rek fa la ko say mbokk yi teg fa nga teg sa yaay fa la ko sa yaay fa la ko sa jabar di teg. soo respecté sa yaay sa jabar su ñëwee respecté sa yaay soo tegee sa yaay ca mbalit ma su ñëwee gàddu la ko yóbbu la ko ca oto mbalit ba. soo dee saaga sa jabar ko dóor famille bi ku ñëw saaga ko dóor. dëgg la kenn ku ci nekk da nga koy xamal place am yemale ko place am mu toog. wala boog mu jël ko yóbbu ko fenn dëkkal ko fa moom donc xëy na bu soree nit ñi sori bët ñi. waaw buy demati du jar tàggoo bu toggatee duñ ko sikkalal bu kiyee duñ ko xeebal parce que il faut ñu xool doom ji ñu am.